moo tax xokkamaa yi dañuy wax ne ku ñu wërsëgale ñant xamal ne xëñeefu la ñant képp ku ñu wërsëgale ñaan xëñeesu la ak nangu ndax suñu borom moo ne ad'uuni astajib lakum da ngeen ma ñaan ma may leen képp ku ñu wërsëgale jéggulu yàlla xëñeesu la ak njéggal ndax suñu borom moo ne innahu kaana gaffaara yàlla kat ku mën a jéggale la képp ku ñu wërsëgale sant xëñeefu la ndollan ndax suñu borom moo ne la in shakartum la azidannakum képp ku ñu wërsëgale ak tuub xëñeefu la ak nangu ndax suñu borom moo ne wa huwa alladi yaqbalu tawbata an ibadihi wa ya'fu ani sayyi'at kon jaam bi su dëggalee ci ak tuubam day feeñ ci léppam ak tuub su dëggoo day feeñ ci sa lépp. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu dafa solo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne atadruuna mani taayib ndax xam ngeen kan mooy ku tuub dëgg xul naa allah wa rasuluhu alam ñu ne ko yàlla ko yónni rek xam de wax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne man taaba walam yata'allamil ilma falaysa bi taa'ibin ku tuub te fekk muy kuréel ci sakku jiwut xam-xam tuubut wa man taaba walam yazid fil ibadati falaysa bi taa'ib képp ku tuub ba noppi gisoo ko mu farlu ci jaamu yàlla ak tuubam wérut wa man taaba walam yurdil xusama falaysa bi taa'ib képp ku tuub te jëmul ci ñam jubóolu mu fexee jubóog ñoom gërëm loo leen nañu xam ne kon loolu du ak tuub wa man taaba walam yuxayyir libaasahu wa zinatahu falaysa bi taa'ibin képp koo xam ne dafa tuub te soppiwul aw doxiinam da ko tudd koddaay ak wattaay waaye soppiwul aw doxiinam ci melokaan nañ xam ne tuubut wa man taaba walam yubaddil ashaabahu falaysa bi taa'ib képp ku tuub te soppiwul ay àndandoo ndax lu bari àndandoo ci dugal nit mu ne ku tuub te soppiwul ay àndandoo na ngeen xam ne tuubut wa man taaba walam yuxayyir xuluqahu falaysa bi taa'ib ku tuub te soppiwul jikkoom tuubut wa man taaba walam yati firashahu wa bisaatahu falaysa bi taa'ib képp koo xam ne tuub na te jugul farlu maanaam wàccub lalan dem ca daree jaamu ji yàlla da ngeen xam ne tuubut wa man taaba walam yatasaddaq falaysa bi taa'ibin képp ku tuub te sarxiwut dañu xam ne tuubut kon dañ ca dégg rek kon ne tuub kon bu dëggoo ci jaam bi rek faaw kon ay jikkoom dafay soppiku aw melokaanam soppiku tuub ga feeñ ci léppam ci waxiinam ci jëfiinam ci jëflanteem ak ci léppam bu ko defee na kon mën nañoo tax foofu insha allah ba deesuwaat